ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Eumeu Sène dama ko déglu démb su ma juumul mu ne soo bëree ak Modou Lo day neex. soo bëree ak Balla Gaye day neex. soo bëree ak Gris Bordeaux day neex mais nee na combat la dëgg day soof amateur yi. da lay ñàkkloo fayda. kuy bëreeg moom. dalay wayi daloo jaxase la ak ay supporters bàyyi ba combat bi des 1 minute xam nga mu lay jaxase ak àdduna lu dëgg Eumeu Sène bu ne ko mu dem jam ñaajo ñëwaat fiit mi dégg nga di bonde mel ni Rasool mel ni xam nga kenn xamul lu muy nurool yaa ngi may dégg que billaay Eumeu Sène wax na ko nee na ko ñi lay ngemb mere nañ la trop ñi la ngemb mais moom la dëgg nee na combat bi moo def lépp nee na moo attaqué. moo dóor. moo bëgg a jàpp Eumeu Sène di daw. loolu la wax ci Modou Lo da koo dàqe ba mu génn saako yi loolu miis nañ ko si moom ngir yàlla war a suuri waa Géejawaay waa écurie Waalo xanaa gisu leen qualité bu nekk ci Alioune Seye 2. waaw kooku moom sama doom lay la Alioune Seye. xanaa gisu leen ngir yàlla war a suuri balaa ay nu mu tudd sax nu mu tudd kii di leen rey feebaru xol yooyu. cardiaque balaa cardiaque di leen rey ngir yàlla war a suuri dam leen ko ñaan ngir yàlla man xoolal tooñu ma leen defuma leen dam leen ñaan ngir yàlla war a suuri waa Géejawaay yéen waa koñu Alioune Seye numéro 2 ngir yàlla war a suuri billaahi wallaahi tallaahi ni ngeen bootee Lac de Guiers boo leen ko bootee Alioune Seye numéro 2 sama digganteeg yàlla yéen a ngi caaxaanee champion boo xam ni xamu leen ko sax ku ci bàyyiwul mbër bii crise cardiaque dina la rey ci stade bi moom mooy seul TikTok bi nga gis nit ñi di nelaw ci ay chaise ñuy nelaw du dëgg xam naa ne moom ñi joto ñibbi mais kaawam waaw ñu ñëw indi Lac de Guiers ci barrière yi waaw dañoo gedd ñibbi waaw man gis naa ci ñoom dañoo dem ñibbi dañoo ñibbi loolu kenn musu ko gis ci àdduna waa léegi loolu est-ce que du ci promoteur yi koy tëggal combat tamit promoteur yi nga am ñoom ñoo koy tëggal dama ne la promoteur bu nguur newul sa ginnaaw promoteur bu dul Luc Nicolaï Gaston Aziz Ndiaye promoteur bu essayé di tëgg Lac de Guiers kaso nga jëm sama digganteeg yàlla kaso nga jëm de ba pare yow tamit ma gisaat la nga interpellé sëñ Bassirou Gueye quoi nga ne sëñ Bassirou Gueye bu gisee Lac de Guiers di bërante ci mbedd mi la ko jàpp tëj voilà balaa xale yu ndaw yi di gis ci moom façon bëre bii mu koy wàll waa Géejawaay loolu laay bañ loolu moo tax parce que dafa am ay ndaanaan yu war a fëlaat Géejawaay balaa xale yu ndaw yi di gis ni Lac de Guiers di bëre ñu koy tàmm loolu moo indi wax jooju mais Pape Sarr yow avant combat bi yow da nga ne yow jël nga 1 million dugg ci àll bi waaw Eumeu Sène nee na dañ ko jàpp ci gàllaaj waaw xëy na moom mais man gisuma dañ ko jàpp moom su ko neexee mu ne dañ ko jàpp mais man xam naa ni man ñi may seetaan ak fi ma dem ñu ngi may dégg xam nañ ne waxanduma Ousmane bii ma doon gërëm léegi-léegi Ousmane bu Torino ki may wax nii Ousmane bii Ousmane Fall bu Torino mu ngi may dégg am na lu ma jox ma dem ci àll bi Muntaga nekk mool 10 Muntaga Sarr di sama mag nekk mool 10 ci boto yi li ma jox man xam naa ko dégg nga dem na Pape Gorgui Ndong waxi noppi man maa jël suma moyen bopp laa wax dem ci àll bi man waaw comme Eumeu Sène ni mu waxee Lac de Guiers dama jàpp ne néew lañ ko tegal ci stade bi ñëwal rek buux mu daanu néew yow ñu tegal la néew ku ñu rey ba mu dee moo tax ma am si benn sortie ma ne ko barki Seydina Mohamed billaahi man ma am sama gëm-gëm dem fi may dem teg stade arène nationale bi Cheikh Fall sama doom Lac de Guiers du ko daan mais en tout cas nee na mbëru Pikine dootu ko daan de moom it du daan mbëru Pikine de
kon moom saabu dajeeg Pikine day. daanul mbëru Pikine Lac de Guiers daanagoo mbëru Pikine Lac de Guiers toogal ci biiru mbëru Pikine nee na Pape Sarr dinaa la noppiloo dégg nga bii mooy 12e site yi ma wax ci combat bi fukki site ak ñaar des na 43 pour moom Lac de Guiers. léegi yow dafa mel ne li nga jëloon contre Balla Gaye ba Boy. yëpp laa tegee ne la ñoom ñëpp xam nga kaso. yenn saa yi ñu gracier la. 4 avril day ñëw ñu gracier la. gracier naa Balla Gaye gracier Baboy Lac de Guiers nag perpète laa koy tëj. xam nga man dafa am lu ma jàng ci yow. dama gis combat Modou Lo ak Eumeu Sène. ni combat bi amee woon tension ak ni mu méttee. Eumeu Sène ñàkkoon ko mu nekk combat bu doy waar mais le lendemain combat lañ def interview man ak yow. waaw mais da nga wax ak dal. wax ak posé. defal Eumeu Sène. félicité Modou Lo te waxoo dara lu ñaaw. ma wax la nga ne ma Modou champion la ñëw na bëre ak Eumeu Sène daan ko. mais Lac de Guiers lan moo waral moom combat bi jeex rek nga dal ci kaw Lac de Guiers. déggoo des na defagum naa 12 sorties. des na 43. yoo xam ne yëpp pour Lac de Guiers la. mooy li mu waxal Eumeu Sène. bëgg tas suñu Pikine bii loolu moo tax du làmb bi de li mu teg ci deru Eumeu Sène boobu noonu loolu moo tax bal déggoo ma ne déggoo dama ne la am na ñu nekk ci kaso bi dañ leen di may liberté conditionnelle liberté provisoire dégg nga xam nga mais waa ñi gracier Balla Gaye ak Baboy gracier naa leen mais Lac de Guiers perpète laa koy tëj man ak moom perpète du ma ko bàyyi parce que li mu waxal xale yi ak li ma wax ci géew bi laay tontu nii. waaw mais yow nag Pape Sarr tamit dañuy ñëw ci Lac de Guiers ba dañuy en tant que nitu làmb yow. waaw man Lac de Guiers dama gis ne moom système bu muy andi buy ñëw ci stade. kenn du ko ci daan te moom boo ko fekkee ci lim man moom mu daan la. kooku la Lac de Guiers. waaw système boobu mu indi la indi ma daan ko man seul. système ma la indi maa ko daan li ma ko daanee. munu ko bañ. noonu la daanee Boy Niang. am déet fees la teg. Boy Niang fees la teg. Balla Gaye Lac de Guiers bu bañee ni ma ko daanee rek Balla Gaye bu neexee taxaw ne Bombardier daanu ma. waaw même site la. waaw même site la. ñuy nekk ay sportif parce que gis nga Balla Gaye boo ko daanee da lay yëkkati boo ko daanee bu la daanee. billaay wallaay tallaay ci jour lamb bi mu jeex. Balla Gaye moom c'est sérieux loolu. ñëpp gis nañ ko stade bu muy bëri ak Bombardier. waaw su fekkoon toppoon na staffam site bi mënoon na am problème mais dafa dem waaxu ci télé bi Malick Thiandoum tegal ko mu xool siggi boobu su ma jumul Malick Thiandoum ak Mbaye Gueye ñoo fi toog. waaw dafa xool siggi Mbaye Gueye ne ko lan la mu ne ko daanu naa. te boobu moom muy roi des arènes. waaw. billaahi mu ne daanu naa. waaw dafa ne la diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène. Eumeu Sène wax na ko. Xaadim yàgg na ma ko expliqué. ne ma Pape Sarr man maa supporté Balla Gaye sama scooter. boobu bëreegul arène. mu ñëw seet si Eumeu Sène fii néegam. moo ko Eumeu Sène ñu nekk seen kaw lal. mu bëggoon Eumeu Sène. boobu takkul ngemb. mais lii nag làmb la. dégg nga ñoom man Balla Gaye bi may mujjee wax ak moom fële ba ma wax ko lu ma metti mu xam ne lii ma ko wax dëgg la. moom it mu wax ma. parce que li ma ko wax mooy dafa ñëw di ma nuyu ma won ko ginnaaw lu indi loolu dañ maa invité jongante ma toog mu nuyu plateau bi yëpp tëb ma. mu ñëw fekk ma toog ak Eumeu Sène ak Lañang mu fekk mu nuyu Lañang nuyu Eumeu Sène di ma nuyu ma won ko ginnaaw dégg mu dem mu nuyu ñëpp tëb la. si plateau bi. Lamine Samba moo ma invité jongante. mu nuyu Jamaïcain nuyu Père Thierno Ndiaye nuyu Lamine Samba tëb ma moom Balla Gaye. waaw ma boobu yàlla def ma def émission bi mu nekkoon affaire rent Dakar suma làmb ji. waxuma ci sax ay waxu Eumeu Sène waxu làmb li ma fa indi laa foo ak sama fulla ma pare gërëm ñi may gërëm ñibbi. yàlla def aduna di dem ba mu ñëw 2S. si signature bi mu fekk ma toog ak Eumeu Sène. bi mu nuyoo Eumeu Sène di nuyu Lañang di ñëw ci man ma won ko ginnaaw. nuyu Sa Thiès tëb ko. mu téye loxo sama kii mu taxaw di expliquer ma la ko mais yow yaa ma fekk 2S barki démb TFM nga nuyu ñëpp tëb la. tëb ma pour lan ma lay nuyu. si la commencé billaay gisuma la ak yooyu ma ne ma comprendre jàmm jeexul jàmm yi ñëw na. ku nekk xam na ni moom xam na ni Pape Sarr bii
xam ne Pape Sarr bii ku am fulla la Pape Sarr bii du ñooñu moom it mu nekk koo xam ne ku amul benn problème mais Lac de Guiers noonu la war di def. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba